yow parce que maa ngi sama 9 combats 8 victoires kon maa ngi sama formé bu baax maa ngi sama lancé bu baax a baax te maa ngi mobilisé maa ngi jaay lamb maa ngi fecc mu neex maa ngi bëre maa ngi daan maa ngi ambiance te maa ngi sama dynamique de victoire kon lan moo des adversaire li lan mooy problème bi sama diggante ak ñoom nan ñëw ñu bëre fii lamb la foo agréé rek ku daanu rus gën a gañ su morom mooy maye ndam da ngay entraînement sa morom dem entraînement ji kon lii résultat bi fii la si biir géew bi ñu dugg si biir géew bi ku si ne taxaw wane sa bopp affaire góor yàlla la sa moroomu góor la mais nekk si télé di mbéj mbéj ku si jox sa avance nga delloo ko Vétom jox na nga sama avance mu delloo ko carrière 2 jox na nga sama avance mu delloo ko carrière 2 jox na nga sama avance mu delloo ko Talla Gaindé delloo na sama avance Lébu Ndoy delloo na sama avance réew mi jox na nga sama avance mu delloo ko réew mi moomu tamit li nga xamante ne mooy caatu Bamba nee na seet woon na ko bu bañ. man ba léegi kenn gisuma man moom mosul maa jox avance ma delloo yi ma proposé yëpp dama jël si ñoom lay tege ay Vétom ba Parcelles Assainies war na bañ ay Talla Gaindé war na bañ carrière 2 su ma bañoo war na bañ maa ne ëpp victoire te ñoo moo fi def ay défaite la mooy problème bi déjà daa war a bëre parce que samay suba rek naa yoon na mu làmb à chaque fois ñu ngi may wax chaque jour làmb pare naa pour ñoom nag ku ñëw baax na kaw ba suuf di bëggee samay suba rek yëpp bàyyiwuma kenn esa koor gi nii la ma def taay fil esa taay fil bi moo def nii gars ni jël avance bi bëre rek mais jamono ji ak fi làmb toll non wax dëgg yàlla sarmu làmb dafa dem parce que boo gisee combat Ada Fass rek la de guerre parce que amateur dundul làmb démb comme làmb yu ndaw moo amul gars yi nii guddëër yi barke Serigne Touba gis nga gars yi Baye Fall instant yi bi daa war a taal làmb rek lañ soxla mais sarmu làmb dafa dem parce que instant yi làmb dafa bokk si culture Sénégal làmb daa bokk si culture Sénégal luy dundal làmb muy ambiance bi xam nga ak heure bi yëpp si la bokk mais sama gars yi doon na mu làmb barke Alxuraani Karim gars yi pare nañ disponible na ñu ngi taw di xaar man pare naa fépp ku ñëw baane mais Talla Gaindé na ñëw ñu bëre Talla Gaindé bu dee sama Vétom mi ngi delloo sama wax damay problème bi maa lay ëpp doole xale la maa ngi liggéey instant comme koor gi def na ma nii def na ma taafil axaa di leen jël avance bi waay mais di profité di wax suñu ministre bi mu dimbale ñu ngir yàlla parce que ñun lamb ñun moom la ñu am koy ñu gontu si leen war a teral suñu yaay ñun bu ñu rayal suñu lamb bu ñu rayal lamb quoi waaw lamb mu ngi dee sama borom si Albaani 2STV sama tool maa ngi nii maa leen di bëggee bu baax a baax waa di gërëm directeur El Hadj Ndiaye mais gars yi ñu ngi rey lamb parce que instant lamb dafa bokk ci culture Sénégal day bokk lu ñu dundal réew mi kon nañu si dimbale parce que d'accord ren mën na teel a des mais 19h wala 20h mais bu dee agression bi la ñuy wax instant yi doon lamb bu teelee jeex yaakaar naa agression bi si lay ëpp ndax gars yi commerçant yi heure bi ñuy wàcc ak kii méngoo teg lamb ji bu commerçant yi wàccee 18h gars yi bëgg a ànd ak kii combat ba dem dajeeg commerçant yi ñu agressé leen si lay gën a métti yaakaar naa bu 20h jotee bu lamb tesee 20h day fekk commerçant yëpp wàcc na xam nga gars yi mën a àndandoo moom bu ñu def mais gars yi ni ñuy jàppale bu baax président Malick Ngom ñu ngi lay gën a saytuwaat lamb règlement yi bari na sarta lamb amatul mbër yi tëggoonteetul sarmu lamb amatul amateur yi dundutul lamb dagg seen bee xam nga am na yoo xamante ne premier combat deuxième combat seen su bëree dañuy ñëw fekk ñu bëre ba pare xam nga loolu neexul si lamb nañ ñu dimbale côté boobu ministre ñun lamb daan am parce que lamb moo tax ñuy teral suñu yaay teral suñu famille teral suñu wéy nañ ñu si dimbal baax di leen gërëm waa di gërëm sama gaay bu baax a baax parce que gërëm gars yi na mu lamb saa yi toll bi ñu ko ba tey pare naa rek disponible la waaw tey rek comme moom dafa gëj ci lamb mu tey ànd ak dal rek parce que moom liggéey na li mu liggéey macha allah comme yaakaar naa ban nga jàppee pare woon na bu yàgg avant tout mais saa yi toll lu des muy liggéey di nga ñaanal suñu borom suturaal mu tey ànd ak dal rek du gan ci lamb yaakaar naa bi mooy 9e combat xuma 10e combat du gan ci lamb ñu koy ñaan yàlla suturaal ko defal ka ndam lu rëy incha allah mais nama laa barke Serigne Baba Mbaye maa leen raw Ndoye saa fu mu dee am na combat am naa combat Pape Robo laa yóbbu may ko saas barke Cheikhou Khadim maa ko may saas dama gaañu woon mais instant bi nice waaw instant bi sant yàlla alhamdulilah ba commencé nañ suñu entraînement di wax samay supporters nee na gan waaj leen xam nga sama date mais waaj leen mais Abdou Gueye day génn te bu ma génn bëgg kañ la waaw am naa def kon affaire yi kon dina génn gars yi waaj ngeen waaj leen bu baax a baax a baax
fukki penc ñaar dama bëgg ngeen génn waaw xam rek ngeen ñëw doole Abdou Gueye waaw réew kase rek daw rek mafia bi gars yi hey fukki penc ñaar yi bu ko daree sañ jama jóobeel ba tàngu mi nam Daaru Rahman kuy ajana maa daan xam nga wax deewoo Arafat Colobane guy murit këri kaw këri suuf Abdou Gueye mi ngi woo ñëpp leen wax ne ñëw leen ngeen ñëw doole seen waaw jàmbaar yi yaa ngi baax amu taroon papa ma kumba waaw comme yaa ma fi yaa papa yaa bi joori kaw sama gaay Moussa Diop moo la fàtt sama papa Souleymane moo ma fàtt sama yaay yëpp moom yow da nga toog lu yàgg bëre woo da nga blessé woo actuellement lan lay yëg pour jàkkaarloo waaw instant mu toll nii Abdou Gueye si kàttanu suñu borom ak mbaaxam bu dugg si waatee ñu xam ne man maa moom arène nationale Badiane day kontaan lépp waaw na ko jàmbaar la quoi ndax amuñu fayam yàlla na ko yàlla fay ndax xam nga suñu combat jafe woon na trop moom mu ñëw décoré ko kon kooku dañ koy ñaanal yàlla li mu bëgg si bés bi suñu borom defal kawe njortam parce que jàmbaar la moo tax waaw Badiane mi ngay tag ne di nga wax naka dina gisal boobaa incha allah rabi waa Tëngéej xaaral maa ngi ñëw leen waaw